هارون وعاصم بفارس وجبريل قادم ورد خيار حافرون لفاضلية وللكون سل وهوان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد ثم الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان ومرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. القائل في محكم تنزيله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال أيضا في الأخرى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ أغدري لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنصرة تغطي لنا بالزفر. ورضي الله عن قطب العارفين إمام الصديقين أحمد بن محمد التيجاني. ثم رضي الله عن قطب الأكبر والهارف الأزهر قطب الجامع الغوث النافع مولانا الحاج عمر ابن العلي رضي الله تعالى عنه، كما قاله عمر نجل الشيخ العلي العابد المبذر السكي. وبعض أيها الإخوة والإخوات السادة والسادات، نعيكم بأزكى تحية المباركة طيبة، تحية الإسلامية، تحية أهل الجنة في الجنة، تحية مقرونة بطيب المسك منتشرة إليكم، ألا وهي سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. وأغرى زيوغنا التي كانوا في عاسه المجموعة كمثل محمد المصطفى مكي ومحمد المجتبى البصير والشيخ عمر مختار ابن محمد المنتخى ابن مولانا الشيخ الحاج عمر ابن العلي رضي الله تعالى عنهما. gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi muy nuyoo islaam, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo boobu nag ñi nga xam ne ñooy sunu sëriñ yi di sopp Farokh TV ba ci YouTube beeg fu mën a do, ku mel ni ki Mouhamadul Moustapha Maki ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax da ko xaasal nuyoo, ak ku mel ni ki Mouhamadul Mujtaba, ku mel ni ki Cheikh Omar Ndaw mi nga xam ne seen doom la, macha allah fa tabaarakallah. di profitoo di jaalewaale Cheikh Mouhamadul Basir Touré ibnu Alhaaji Aliyun Touré borom Daaru Ridwaan, di ko jaale mboolem Sénégal yi, di ko jaale mboolem waa àdduna, di ko jaale mboolem Daaru Ridwaan, waaye di ko jaale mboolem koo xam ne mu ngi xaju ci Daaru Salaam, waaye di ko jaale mboolem njabootam gi, di ñaan yàlla jéggal ko, yërëm ko, yàlla yaatal bàmmeelam, leeral ko, seddal ko, ta seddu go ànd ak jàmm, waaye yàlla muuree ko ngërmande yërmande njéggal. yàlla buñ ko laaj ca baamel ba
yàlla buñ ko xisaab yàlla buñ ko mbugal yàlla na jéggi siraat ci lu gën a gaaw xëfa xippi waaye yàlla na naan fa kawsara yàlla na dëkk aljana dëkk faak Cheikh Omar Ndaw dëkk faak baayam ju tedd ja Alaaji Aliyun Tuure dëkk faak mboolem xaasu Seexuna Tijaan yi dëkk faak Seexuna Ahmada Tijaan yi waaye dëkk faak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla na suñu borom bëgg ko bëggu xaas mu nekk information boo xam ne képp kuy julli rek te xamoon ko soo ko déggee dana tiis yow ci dana tiis lool ci yow. kon ñu continuer ci suñu darsu bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal sak àllarba ci jaar-jaaru Seexuna Ahmada Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu waaye nga xam ne rek ñëwoon nañ ba ci fi nga xam ne Seexu Tijaan xam ne ñaar fukki at ak ñaar wax nañ jibeer yi nga xam ne ñoom la jëndoon muy Mabruuka ak Mubaarak wax nañ soxna sam takkoon muy Aïsatu bint Qaduur wax nañ yoon wam jaar di ci tariqa yim jaar ak góor yàlla yim jaayanteeg ngir sàkku maqaamam xutbaaniyatul usma ba Seexu Tijaan ba muy am fanweeri at ak juróom-benn ba ma amee fanweeri at ak juróom-benn moom Seexuna Ahmada Tijaani ci la bàyyeekoo tilmisaan nag fas ki yéenee def benn ponk ci ponk lislaam ponk bu ñu tuddee xaj màkk muy xaj fa baytullaahil haram wàcc na ci dëkk bu ñu wax Aswaawi fekk fa Sayyidu Muhammad bun Abdurahman mu jox ko lijaasa ci tariqatul xalwatiya ba mu fa jógee mu dali wàcc Tunis fekk fa Sayyidu bun Abdou Samad Araxwi yi nekkoon kenn ci afraad yi Seexu Tijaan toog fa lu mat xat ndax booba yoonul Màkka melu ni mel nii gannaaw gi nag mu dali laxas baye ko Suusa baye ko fa dem Suusa kon ba mu demee Suusa noppalu fa ci diiran bu néew laxasaat jëm Xeraax fekk fa Seydu Mahmudul Kurdi yi mi nga xam ne mu ngi nekkoon ci tariqatul Xuzayri gannaaw gi mu dem ci tariqatul xalwatiya Seydi Mahmudul Kurdi yi moomu ba ko fa Seexuna Ahmada Tijaani fekkee moo ko wax na ko anta mahbubun indallah fi dunya wal axirati Mamad la bukk mu ne ko yow Seexuna Ahmada Tijaani ku ñu sopp nga fa yàlla ci àdduna ak àllaaxira lan mooy sa sàkkutéef Seexuna Ahmada Tijaani na ko al qutbaaniyatul uzma mu ne ko qutbaaniyatul uzma mooy sama sàkkutéef Seydi Mahmudul Kurdi yi na ko lakk akbaru minha lu gën a bëri de ñeexal na la mooy feeñ na ci yow te mooy lan xalaama yi nga xam ne moom la ñu xàmmee xutbu jaamoo lu ci gën a bëri feeñ na ci yow Seexuna Ahmada Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu dal di ko jox salaatul faatihi Cheikh Mahmudul Kurdi moo jox Seexuna Ahmada Tijaani salaatul faatihi booba nga xam ne sanad bi mu jëlee salaatul faatihi bi moom lañ fas yéene lim si nii mu ngi ko jëlee ci Muhammadul Hafni mu jëlee ko ci Moustapha bun Kamaluddin mu jëlee ci Abdul Latif al Alabi mu jëlee ci Moustapha Afnadi mu jëlee ci Aliyu Afnadi mu jëlee ci Ismaïl al Jurmi mu jëlee ci Umrul Fuadi mu jëlee ci Muhyiddin mu jëlee ci Sahbaan al Qastamuuni mu jëlee ko ci Xayruddin mu jëlee ci Jalbi mu jëlee ci Muhammad ibnu Baha mu jëlee ci Yahya al Bakubi mu jëlee ko ci Sadruddin mu jëlee ko ci Isuddin mu jëlee ko ci Muhammadu Abram mu jëlee ko ci Umarul Xalwati mu jëlee ci Mahmudul Xalwati mu jëlee ci Ibrahim mu jëlee ko ci Jamaluddin mu jëlee ci Muhammadu Sayrasi mu jëlee ci Muhammadu Najasi mu jëlee ci Qutbuddin mu jëlee ko ci Abin Najib
mu jëlee ci Umarul Bikri mu jëlee ci Wajihuddin mu jëlee ci Muhammadul Bikri mu jëlee ci Imaamul Junaydi mu jëlee ko ci Muhammad wala Imaamul Junaydi bun Muhammad ci la ko jëlee mu jëlee ci As-Sirri bun Mahlas mu jëlee ci Maxruuf bun Fayrus mu jëlee ci Daawud Taahi mu jëlee ci Habibul Ajami mu jëlee ci Hasanu Sibt mu jëlee ko ci waajuram wu tedd wa Ali ibn Abi Talib mu jëlee ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jëlee ci Jibril alayhi salaatu wa salaam mu jëlee ci Mawlana jalla jalaaluhu wa hazza kamaaluhu. kon sanad bi mooy sanatu salaatul fatihi bi nga xam ne Cheikhuna Tijaani xam na ko te jëlee ko ci Mahmoudul Kurdi. ci biir 37e nag ci la Seexu Tijaan xàgg Màkk ci weeru sawaal fekk fa Sayyidu Muhammad bun Abdullah al-Hindi ñii ne Ahmad bun Abdullah al-Hindi. jamono boobu Seexu Tijaan di ko fekk foofu nag fekk na Muhammad bun Abdullah al-Hindi feebaroon feebar bu tar. Cheikhuna Tijaani bind ko leetar laaj ko secret ci secret mi mu daldi ko tontu na ko anta waarisu ilmi wa asraari wa mawaahibi wa anwaari. yow yaay ki nga xam ne yaay doonu sama xam-xam yaay doonu samay mbóot yaay doonu samay may yaay doonu samay leer. daldi ko jox li nga xam ne mooy leetar bi ko Cheikhuna Ahmad Tidiane bindoon di ko laaj lam ko doon laaj. moo tax boo demee ci Ibnul Baaba ngay fekk mu naan fantafaxa sayqu bihi mukaataba walam taqa baynahuma mukaataba. nee na Cheikhuna Tidiane jëriñoo na ci mbind te bindante tàbbiwut seen diggante. bind na jox Muhammad ibnu Abdillah al-Hindi Muhammad ibnu Abdillah al-Hindi pa mu bind jox ko waaye daf ko tontu na ko anta waarisu hilmi wa asraari wa mawaahibi wa anwaari. kenn ci dagam yi moom Muhammad ibnu Abdillah al-Hindi na ko yow sama sang yaay wax lii ànd ak man liggéeyal naa la 18 ans kii tey la fi soog a ñëw nga koy wax lii. ah Muhammad ibnu Abdillah al-Hindi na ko laysal amru bi ixtiyaari bal wa dalika amrun min amrillah walakin walaw kaana bi amri la nafaxtu bi dalika wala di qabla majiika. mu ne ko mbir mi du sama coobare li fi nekk kay mooy ni mbir la moo xam ne ci mbirum yàlla la bàyyi ko rek ndax bu fekkoon ne sama mbir la konoon danaa ko jëriñ sama doom njëkk sa dikk. ba mu ko waxee loolu ba pare daal di xibaar Seexuna Ahmad Tijaani na ko man nag danaa faatu ci 2 fukki fan ci weeru Dil-Hijja. ba nga xamee ne Seexuna Tijaani bàyyeekoo na ci aj ga ba pare ci ajam ga laxas jublu dëkk bi ñu wax Madinatul Munawwara muy dëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fa waliyu doon xutbu doon muqaddam ci tariqul bikriyu ñu koy wax Sayyidu Muhammad bun Abdul Karim. Sayyidu Muhammad bun Abdul Karim na ko nekkal ci man ñetti fan ma cuub la cuub goo xam ne gu matali la ndax góor yàlla yi dafa nekk seen ndam lool koo xam ne kuy la askanoo ci seen sinsi la. ba mu ko waxee loolu Seexu Tijaan ngàntal ko na ko duma mën a toog. ba mu ko defee nag teewut Muhammad ibnu Abdullah jox na ko ay mbóot lu mel ni ki Hisbul Bahri moo ko jox bi nga xam ne Abul Hasan as-Saasali moo ko doon liggéey wala wasifatu sarwaqi bu Ahmadu sarwaqi wala dalailul xayraat bu Muhammad bun Zuleymaan al Jaswali wala dawrul axla bu Muhammad bun Arabi al Hatimi. mu ne ko anta xutbul jaamie wa gawfin naafixe
qutbul jaamia wa gawsun naafixe wala wa qawsun naafixe qutbul jaamia waaw kay wa qawsun naafixe ngeen jéggal ñu lool nag ci masque yi ñu yàqoon ba mu fa bàyyee ko ci ajam ga wàcc ci ku ñu wax Mahmoudul Kurdi yi mu jox ko masbaatul asar ak salaatul fatihi jox ko lijaasa ci tariqatul xalwatiya Seexuna Tijaani kon xam na ñaari lijaasa ci tariqatul xalwatiya ba mu ko defee mu laxas bàyyi ko fa dem Tunis ci Seyidu Abdou Samad ba mu fa bàyyee ko nag ci la ñibbi Tilmisaan ki nga xam ne nag moo njëkk a ñëwal Seexuna Tijaani ci taalibeem bi mooy Seyidu Muhammad bun Misri as-Sharif nga xam ne moo doon denc sekkereem doonoon imaamam doonoon bindkatam ba mu demee ba am 41 at moom Seexuna Tijaani ci la tukki bàyyee ko Tilmisaan googu jëm Faas di siyaare Mawlana Idris tajee fa ak ndongom ba Seydi Ali Harasim mu ngi bàyyee ko Faas moom tim ci dëkk bu ñu wax Wajad Seydi Ali Harasim dal di ko fàttali gént gi nga xam ne géntoon na ko ci lu jiitu muy tegtale ne moom kenn la ci sahaba Seexuna Ahmada Tijaani yi bam ko fàttalee Seexuna Tijaani jox ko ay ulum yu bëree bëri ak la saraar jox ko tariqatul xalwatiya ndax boobu Seexuna Ahmada Tijaani jotagut ci tariqatu Tijaaniya mu ne ko alzimil hada wal mahabata xata yaxtiyal fathu insha allah mu ne ko taqool kóllëre gi ba fatul akbar ñëwal la insha allah ci waxtu woowu nga xam ne Seexuna Tijaani am na 46 ans def na intiqaal bàyyee ko Tilmisaan jëm dëkk bu ñuy wax Salaalat ci xasru Abi Zamquun fa la gisee maamam sayyidul wujoodi ayyaanan jàkkaarloog moom ci lurut nelaw moom la Cheikh El Hadj Omar doon wax ci xasida ba mu woyoon Seexu Tijaan ba mu siyaari jee Faas ba ñëw fa mi waxee naan lahu tariqun naqiyun fayduhu hatinun mutahirun xaalisun min kulli sil xatami rattabahul Mustafa li sayqi qudwatina bila manamin xamewul ko ci nelawaay wala sakkin lii du benn sikki saak wala tuwame te waxuñ di tuumaal Seexuna Ahmada Tijaani ay yaanan la gis sayyidul wujudi ba mu ko defee mu ne ko fataruk xanka jamiha ma aqastahu min jamihi turuqi kalgaadiriyi wannaadiriyi walxamaariyi walmalaati walxalwati fa anna waasituka wa mumidduka ala taqiq mu ne ko bàyyil mbooleem tariqa yi nga xam ne jàppoon nga ko lu mel ni ki tariqatul qaadiriya wala tariqatul naaziriya tariqatul xamaariya tariqatul malaatiya tariqatul xalwatiya man maay sa waasita sa diggante yow ak yàlla te man maay ki lay tëbbu leer yi kon lii la yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax Seexuna Ahmada Tijaani moo tax borom ibnu baaba doon wax ne dax kula du yoqika wasar ana murabbika wa shaykhukal abar bàyyil bépp sëriñ boo xam ne wéeru woon nga ci moom xamal ne man maay sa murabbiyu maay sa sëriñ dëgg kon bu ko defee mbokk yi ñu yëgatee jotaay bi foofu ba beneen émission insha allah di jaajëfal képp koo xam ne ànd naa ak ñun ci émission bi ci Sope Farokh TV moo xam ci YouTube bi la moo xam ci WhatsApp bi waaye di ziyaaraat sunu sëriñ yi Mouhamadul Moustapha Maki Mouhamadul Mujtaba Basir Cheikh Omar Muxtaar yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaara di jaajëfal képp koo xam ne mu ngi ci groupe bi di dolleel sëriñ Modou ci lëggeel Alhaaji Omar Ndaw waaye di ñaanal sëriñ Modou site bi yàlla na dem ba nekk télévision àdduna yëpp di ko siifur ci barkeeb laa ilaha illallah muhammad rasulillah barkeeb sunu xudwatu bi Mawlaana Alhaaji Omar Ndaw
barkeb Seexuna Ahmada Tijaani barke Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu